kilifteefu sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides ndigalul sëriñ Sidi Mbàkke xalifa Seex Abdou Lahad Mbàkke sëriñ Seexuna Mbàkke ibnu sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moo boolee kaddu yu nuyoo yu ànd ak cant ak i ñaan ak i ngërëm jëm ci képp koo xam ne te woon na ca liggéeyub ngóob ma ko sëriñ Sidi Mbàkke moom sëriñ Abdou Lahad Mbàkke santoon ca bayti ja mbaa mu tabal ca aw ñaqam mbaa mu amoon yéene ci teew ca ñu bokk déglu sëriñ Abdou Samad Mbàkke ibnu sëriñ Seexuna Mbàkke Abdou Lahad. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ci ndigalul sëriñ Seexuna Mbàkke ibnu Cheikh Abdou Lahad kaddu yi nag kaddu yi cant la ak jaajëfal mu di ko tàmbalee ci ki nga xam ne mooy sëriñam di sëriñ Sidi Mbàkke ibnu Cheikh Abdou Lahad ci liggéey bii nga xam ne moom la ko joxoon muy tool yi ñu doon góob ca bayti ja Abdou Lahad Ka liggéeyoon ko jox ko sëriñ bi doon ko taxawuloo cant gi nag mi ngi koy tàmbalee ci mbooleem koo xam ne njabootuk sëriñ Abdou Lahad nga di jawriñ ci biir kër gi tàmbalee ci sëriñ Moustapha mi nga xam ne taxawaayam ci biir liggéey bi kenn naatable wu ko ak ku mel ni sëriñ Amsatu Mbàkke ibnu Cheikh Abdou Lahad waaye bu tuddee ñooñu rek mel na ni yóbbaale na kër sëriñ Abdou Lahad gépp ndax ñoom ñëpp ñoo ci bokk yem ci ab taxawaay bu loolu jàllee nag mi ngi sant ñi nga xam ne ñooy daayiratul maharif bi nga xam ne ñu ngi aju ci kër sëriñ Cheikhouna te yoroon liggéey bi waaye ku mel ni sëriñ Cheikhouna Diop ca Touba Taïf it duñ ko fàtte ak ku mel ni sëriñ Mor Diouf ànd nañu ak seen mbooloo mu bare jógee jëlee ko ci mboore ñi ànd ak ñoom jógee ñoom ca Taïf dikk taxaw ci liggéey bi taxawaay boo xam ne def su leen mën a ñàkk a tudd waaye day mel ni bu ñu tuddee ñooñu it yóbbaale nañ ñi ci des ñëpp géew sëriñ bi nee na nag amul seenu pay waaye sëriñ Touba am na seenu pay te sëriñ Touba taxoon ngeen di def sëriñ Touba moomu nag yàlla na leen fay lu kawe seen jortu yàlla na leen taxaw yàlla na leen aar yàlla na leen sàmm mboolem lu ci waaye façon te bëgg ko ci rek te yéene ko ci ànd ko sëriñ Touba defal xam na ni itam jëmmam ji taxul ngeen koy def waaye nag gis na ni ngeen ko jàppe te gis na ni ngeen ko taxawoo sëriñ bi nee na mi ngi leen di jaajëfal te mi ngi leen di sant te di leen gërëm rawatina nag waa kër sëriñ Abdou Lahad gépp jërë ngeen jëf sëriñ baa ngi sant képp koo xam ne teewoon na ca liggéey ba mbaa mu amoon yénn ci teew ca mbaa mu tabbal ca alalam mi ngi sant mbooleem njabootug sëriñ Touba gi rawati njabootug sëriñ Abdou Lahad di sant mbooleem seex yi jëwriñi dayri yi membre yi ak taalibe yi transporteurs yi ak chauffeurs yi ak képp ko able woon matériel bu jëm ca liggéey ba mbokki dëkkandoo yi xarit yi ak soppe yi ci réew mi ak bitim réew sëriñ Seexuna Mbàkke daa jot ndigal sëriñ Sédé Mbàkke sangam lay jëfal na ngeen wàcc lu dem bayti ngir sàkku yiw lu sëriñ Seexuna woote jar jóg taxaw ko dem bayti ja ngir liggéey yal na am fa jóg aajo ak texe fekk feenu jëm sëriñ Sidi yal na ko buur dolli wér sëriñ Seexuna gaayee leen xëy di dar ci leerug Touba daan yàlla si kafal xutum